wax nañ ne bi ñu xabaaree Firawna loolu ñu dégg ne ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb la digal reykat yi ni leen nañu ko rey ni leen sàkku leen ko foo ngeen ko gis rek nañ ko rey ndax as ngóor la sos daal du gindi ko kenn mënu ko teg ci yoon. nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusaa jóge ca kaw dëkk ba ñu di ko wax Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiiti dina Ibrahim bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusaa alayhi salaam gëm ko. jële dañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi day ñett lañu ñoo xam mosuñu wedd yàlla kem tarfata ay mooy Xasqiil mu'minu ali Firawna ak Habibu Najjar ak saahibu Yaasin ak Ali ibnu Abi Talib waaw mooy Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu moom lañ juble ci saahibu Yaasin mooy ki gën ci ñoom nag. mu ne Xasqiil moom it di mu'minu ali Firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon waññee jaar agsi ci Muusaa xibaar ko li xew ni ko mbooloo mi de ngir diisoo ngir rey la te it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey kon nag génnal dëkk bi lii mooy li ma lay labiré. loolu mooy li alquran di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a qaala ya Muusaa inna al malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuka faxruj inni laka min annaasihiin mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la kon nag génnal. nee na Muusaa daal di gëlëm xamul nu muy def xamul fu muy jaar am malaayika ñëw war ci kaw fas daal di ni ko topp ma. nee na bi ko Muusaa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr mu jële ci Ibnu Abbaas mu wax ni Muusaa bi muy génn di dem Madyan muy génn Misra jëm Madyan dox juróom-ñetti guddi la jamono booba ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra. mu ne amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab ca xobi garab la daan dund. mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi werti xobi garab yi jaxit jooju nga ciy seen. wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am juróom-ñetti guddi ci bés bi wàcc ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ca ronu garab ron garab googu ab teen nekk ca mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenu jur. Muusaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu ñëwee ba jub leen gis ñaari jigéen ñooñ dañuy dàq seenu jur di leen fekk ne la ca pegg ba. mu ni leen luy seen mbir ñu ne ko ñun de dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu sunu baay nag mag la. may wala ma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tasudaan qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ar-ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiirun. ñu ko waxee loolu Muusaa am ñoom yërmande daal di ñëw wëggal leen. am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati Muusaa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. am ñu ne déedéet teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Muusaa bi mu ñëwee ko am kàttan la kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. ala kulli xaalin daal alxuraan moom li mu nettali mooy fa saqaa lahumaa summa tawallee ila dhill mooy moo leen wëggal ñu màndal seen jur mu daal di delluwaat ci keru garab ga ngir defa noppaloo. bi mu demee ci keru garab gi daal di ñaan ni yàlla de aajowoo naa loo ma indil ci aw yiw. wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. nee na xale jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay mun leen yéen gaaw ngeen a ñëw lool ñu wax ko xibaar bi
ko dañ faa fekk ku nu dimbale moo tax ñu gaaw a ñëw nii nee na mu ni leen dem leen woo ko ma fay ko mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa daldi ni ko sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur nee na Muusaa daldi dem bam demee nett li ko xissa yi mu ni ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin mu ni ko bul ragal mucc nga ci tooñkat yooyu wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent yàlla Shuayb alayhi salaam loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi lañ wax nee na biñ demee bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko ay yéreem ngelaw di ko naawal Muusaa dane ko dangay bàyyi ma jiitu fa ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeet ci sama kanam ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk duñ xool awra moo tax biñ demee ba àgg bañ wax ak seen baay ba noppi kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ku baax te kii de ku am kàttan la te ku baax la mu mel ni la leen xamal kàttan ga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg te foofa kàttan rek a fa daan dox ndax wax ñu ne ñu ni doj ba mu yëkkatee ca teen ba ñeent fukki góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati ba mu ñëwee li muy xiif yëkkati na ko moom Muusaa fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw ngelaw li naawal ay yére mu ni ko da ngay des gannaaw fu ma nar a wàcce yoon nga sànni aw xeet ci sama kanam ci la xamee ni kii xaw yi ju la muy ko am kàttan la ci la xamee ni it amiin la muy ko am kóolute la nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattable lu weesu la di ànd ak ñoom ci seen xemem tef boobu ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi ci kaw nga liggéeyal ma juróom-ñetti at boo ko doolee ba mat fukk kooku sa coobare lay doon nee na Muusaa ni ko waaw loolu danaa ko man ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante mooy ayyaama lajalayni xadaytu falaa udwaana alayhi léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def mu tontu ni ba ca gën a mat la def léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu ka ci gën a ndawe la Muusaa denc wax nañ ni moom lañ daan wax Safuura kon lu aju ci yatu Muusaa wax nañu ne Shuaybu bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm nee mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat waaye yat bi mu génnee yatu ndénkaan la Shuaybu ni ko delloo ko yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko dénkoon bu defoon jëmmi nit malaaka moom ba muy ñëw def ko dénkaal jëmmi nit la def waaye nag am malaayika la fekk ndénkaan bi ndénkaanu yàlla la bu mu dénkaane woon ngir Muusaa mii war a ñëw jël si ko di jigéen ji andi yar woowu jigéen Shuaybu ni ko delloo ko te andi weneen muy dellu di del si saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa bi mu ko baagante ay yoon mujjum Shuaybu jël ko jox ko Muusaa mu ko joxe yat woowu nag moom la yor di ci dimbandiku ci ak juróom
te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy fukki at yooyu mat mu may ko doomam ji jigéen jooji. wax nañu ni am nañu ak njaboot gu bari mook Muusaa moom doomi Suhayb bu jigéen jooji. wax nañu ni Muusaa bi mu génnee Madyana demaat Misra Suhayb bu daan def at mu jot mu ñëw seet si ko. bu ko mësaan seet si dañuy wax ne Muusaa day ñëw di ko demal mburu mi di ko toppatoo di ko lekkal fonk ko lool. kon loolu mooy li aju ci càmm gi Muusaa doon sàmmal Suhaybu ak nam ko dencale doomam ji jigéen ba mu jóge fa. wax nañu ni Muusaa bi mu sàmmee càmm gi ba mu dencal ko doomam ji jigéen jooji ba Muusaa delloo ko ak juram dafa yëkkati ak jur may ko moom Suhaybu ni ko nag mën ngaa yóbbaale jur gi daal ni ko nag boo demee booy dem nag ba fekk ñaari yoon ñu xàjjale ko jëlal yoon wi ci wetu càmmoñ te bul jël yoon wi ci wetu ndijoor ak donte fa la mboob ma ëppee sax. ni ko wet googu dafa am jaan ju mag ju fi nekk jot damay ragal mu lor la mbaa mu lor jur gi. Muusaa bi mu demee ba gis fi ñaari yoon yi xàjjali ko mu bëgg a soppi jur gi ñu jëm ci wetu càmmoñ waaye jur gi toppuñ ko mu bàyyi leen ñu jaar wetu ndijoor gi. léegi ginnaaw bi Muusaa di nelaw jur gi di for jaan ji bi mu ñëwee yat wi ci boppam moo jóg xeex ak jaan ji ba rey ko. bi Muusaa yeewoo gis yat wi takk deret mu gis jaan ji dee ci la xamee ni yatam wi kàttanu yàllaa ngi ci biir. mu xam ni am na mbir mu ci nekk mooy aajo yeneen ni mu doon wax ni waliya fiha ma'aaribu uxra. kon loolu bokk na ci aajo yi Muusaa daan jëfandikoo ci yat wi. li alxuraan nettali falamma xabaa Muusaa lajara wa saara bi ahlihi xanañu ne Muusaa bi mu demee ba jeexal dig boobu yi te mooy fukki at yi daal di jël waa këram nag di dem. bi mu demee jëm yoonu Misra ànd ak soxnaam ak lenn ci jurgóo gi di dox ci àllub saam bi xamul fu muy jaar. nee na muy dox di dox ba dox bi yóbbu ko ci wàllu doj wi ci wetuk ndijoor ci sow ci wetuk ndijoor ci ngoon gu sedd gu lëndëm. waaye bi mu demee wéeru foofu yi asamaan si tàmbali di dënnu di melxati di taw ba noppi soxnaam aw mat jàpp ko foofu yi. nee na bi mu tàmbalee matu Muusaa jël doju mbéy wi kocceel ko takkut nee na mu gëlëm xale jóg taxaw xale toogaat jaaxle lool.
nee na bi mu taxawee di settantal gëlëm lool yokkat lool di déglu kàddu ndax dana dégg dara mbaa ku ko mën a gindi mbaa dara bi mu jógee nekk ci jaaxle googu la seen lu mel ni ak leer ci wetu doj wa mooy aanasa min jaanibi tuuri naaram waaye noor la mu jorte ko naar mooy bi mu séenee leer googu yi mu teg ko safara wu mag amul saxar di tàkk di jóge ci biir garab gu vert dana bi mu ñëwee ba jege ko dal di ci amuk jaaxle daal di arrière tuuti waaye bi mu arrière mu fàttaliku ittewoo gi mu ittewoo woon safara tax mu daal di dellusiwaat rek ñeme ndax itte ji moo ko poussé ci lu mën a doon rek daal na am safara te dellu nee bi mu ñëwee ba jege ko ñu woo ko ci peggu xur wi ci wetu ndijoor ci pàkk bu ñu barkeel boobu ci garab bi mooy noodiya min shaati ilwaadi laymani fi lbuqaati almubarakati min alshajara an ya Muusa nee na mu xool gisul kenn nee na woote bi dikkaat ni ko inni ya ana allahu rabbul alamin ni ko man mi maa yàlla mi borom bi ndefi nee na Muusa bi mu déggee loolu yi nag ak ruuxam dal di wett li ko waxe boromam jooji nee na boromam woo ko ni ko jegeel nee na bi mu jegee nee na nekk ci béréb bu tëyu xolam di fër-fëri aw làmmiñam dal di lot ba mënut a wax mu dal di nit tasax mujj di dund mel ni ku dee moom Muusa waaye nag wóorub dund gi daal mi ngi deng ci biiram waaye amatul ab yëngutu amatul genn yëpp nee na yàlla dëgëral ab xolam bi am xelam delsee ci moom ñu woowaat ko beneen woo ni ko faxla an alayka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa ni ko summee sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur wu sell muy tuwa wax nañu ni li sabab ñu doon ko summiloo ñaari dàll yooyu ni ko Xaamid ibn Abdillahi al Asbahani yi nettalee jële ci Sudiyu mu jële ci Ahmad ibnu Bajza mu jële ci Aljamali mu jële ci Isa ibn Yunus mu jële ci Hamid mu jële ci Abdullah ibn Mas'ud mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni dàll yi dafa jóge woon ci mbaam mu medd derub mbaam mu medd moo tax ñu ni ko faxla na léegi moo tax ñu summiloo ko ñaari dàll yooyu bi mu jegee yàlla ne ko dama laa tànn ngir li ma lay ak yonent kon nag déglu lii ñu lay wax ni ko man maa yàlla amul benn buur bu dul man na nga ma jaamu te taxawal ak julli te di ma fàttaliku te nga na nga xam ne bis penc luy dikk la dama ko nëbbu ngir bu ñëwee ku ne ñoo fay la nga daan jëf ni ko ñi ko gëmut buñ sa dox sa diggante ak moom mukk ñi topp seen bakkan buñ dox mukk sa diggante ak ngay fàttaliku bis boobu ndax boo ko defee day alkande dina la ci fekk dal ni ko loolu ci sa loxo lu mu yow Muusa mu ne ko lii de sama yat la dama ciy sukkandiku di ci wàññi sama jur am naa ci it yeneen aajo mu ne ko sànni ko nee na bi mu sànnee yat wi mu def jaan di dox ndax Muusa daal di am tiitaange xol ba ndawal bati ko daw yàlla ne ko bul ragal ndax ab yonente du ragal fii fi man daal ni ko jàpp ko nee na mu jël ko mu defaat aw yat loolu mooy wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ganami wa li fiha ma'aarib uxraa qaala alqihaa yaa Muusaa fa alqiihaa fa idaa hiya hayyatun tas'aa
nee na mi ngi ko jëlee mu defar aw yat nee na mu ne ko dugalal sa loxo ci sa pegg ci sa poos nee na mu tàpp loxoom ci peggam nii bi mu ko génnee muy leer nañ mel na ab jant bay xaw a mën a fëkk bët yi nee na mu ne ko ñaari kiimaana ngoogu yi ma jox la ko dëgërale la ko ngir nga dem ci Firawna woo ko ci lii ma lay yónne woo ko ci ak ngëm ndax ku bew la ne ko woo ko ci tawxiid waaye Firawna ak nim toll woon ak nim dënge woon ak nim ñaawe woon politique ci nim daan doxalee ak nit ñi xanaa ku cay dem day dana laaj nga yóbbu fit wu dëgër dana laajit ngànnaay na moo tax Muusaa ñaan yàlla ne ko na nga ma leeralal sama dënn te fasu gi nekk ci sama làmmiñ mooy dotam gi nga dindil ma ko ndax ñu mën a dégg li may wax te it Haaruna sama mbokk la moo ma gën a leer aw làmmiñ nga boole koog man ngir mu wax te it dama fa rayoon bakkan ragal naa lool su ma demee ñu andil ma ci ay jafe-jafe nee na yàlla ni ko boole naa la ak sa mbokk Haaruna dem leen ci lii ma leen yónni te bu leen lott mukk ci tudd yàlla fu ngeen toll rek da ngeen di dëgërloo di tudd yàlla mooy wala taniyaa fi dikri yazhaba ila Firawna innahu taxa boo ñu demee it na ngeen ko wax ju nooy ndax mu fàttaliku ndax mu ragal yàlla ndax lee mu fàttaliku yàlla ndax lee mu ragal yàlla na ngeen wax ak moom wax ju nooy loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni waaraatekat bi waaraate bu nekk war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy ci sa digganteeg ña ngay waar ndax yàlla kat bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen ni fa quulaa lahu qawlan layyinan na ngeen ko wax ju nooy te yow miy waaraate mënoo gën Muusa ak Haaruna ndax ay yonente lañ ka ngay waarit mënta bon ba yées Firawna ndax àggoon na ci woote ni mooy yàlla Firawna àgg na ci di woote ak uluhiyya kon ki ngay waar mënta bon ba yees Firawna léegi bi yàlla waxante ak Muusa kàddu yooyu daldi ne ko demal Misra mu daldi jóge foofu yi daldi jawali yoonu Misra rek ci yonente googu ko yàlla yónni ba jëmee fekk yàlla wax yu na Haaruna xamal ko ni ko sa mbokk Muusa mi ngi ñëw boole nañ leen ak yonente gu ngeen war a doxi mu fajaru bi mu jógee teel a jóg wax nañ ni bisub gaaw ci njëlbéenu weeru sul xijja la jóg dal di maska wu jëm ci tefesug Niil moom Haaruna ngir war faa dajeeg Muusa ci waxtu woowu dañ dajee ci tefesug Niil jëkk jant bi fenk ñu nuyoo jokkulante nuyoo mbokk yu ko gise waxtaan ba dëppoo ci war a ànd dem ci Firawna nee na bi ñu àndee dem ci seen yaay nee na wax ak moom daldi ni ko dañoo yónni ci Firawna seen yaay daldi jàq lool jàpp ni ñàkk na doom bis ni ki tey ni leen maa ngi leen di ñaan ngeen bañ a dem ci ngeen bañ fay jógee di dem ci Firawna ndax bu ngeen demee di leen di rey waaye ñu ni ko yàlla moo nu yónni sa lim di yónni mënuñ koo ñàkk def dem ñoom ñaar ba àgg ci buntu dëkk bi bunt bi gën a mage ci dëkk bi moo gënoon a jege kër Firawna ci bunt yi bunt boobu bi mu daan génne ak a dugge moom Firawna
këram foofu lañ jaare wax nañ ne guddig altine ginnaaw teru teg seen xijja ginnaaw bu weeru seen xijja tàmbalee ba am benn fan lañ fa dem leneen biñ demee ci bunt boobu yi kenn ci gardien yi wax ak ñoom ni leen ndax xam ngeen bunt bi kooku moom nee na Moussa ne ko bunt bi ak suuf sépp ak li nekk ci biir suuf si borom bi ndefee ko moom mbooleem ñi nekk ci kaw suuf si ay jaamam lañu ne waa jooju dégg wax jooj mosu koo dégg mos sa jot mukk ni kenn ñeme naa wax ju mel nii nee na bi mu déggee loolu yi nag mu dal dem ci ña ko féete kaw ni leen dégg naa di wax joj tey laa ko mas a dégg gis naa kii man ndax am na ñaari gaay yu nekk fii la ñuy wax de man ñemewu ma ko wax sax ndax ñu ngi woote ni buntu bi ak suuf si ak ñi nekk fii ñëpp jaami borom bi defee lañ am na beneen yàlla daal bu ñuy wax budul Firawna mbooloom bi ñëwee ci Muusaa